بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi daan ànd ak ñun jotaay bi di ñu topp ci émission yi nga xam ni moom la ñuy def di ko ànd ak mbokki taalibe yi Serigne Dame Diagne nekk kilifa gu mag dëkk Daara Almuxti yu ñu ànd ko moom ak Serigne Tamsir Samb ak kilifa yi baree bari ñu ngi nuyu ñëpp tey nag li ñu andi woon ginnaaw bi ñu waxtaanee rëy keroog ñu ngi wax andi si fen sama borom azza wa jalla dafa wax ni wa yawmal qiyaamati tara allazina kasabu ala llahi wujuhuhum muswaddatun alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin yàlla neen ñi nga xam ne dañuy fen di fenal yàlla yàlla neen ne bu yawmal qiyaama seen xar kanam yi day ñuul kukk bu ñu dugg si pénc ma ñi leen wax naan ana ban saxwaay moo nekk si jeexal na ma ñeel ñi nga xam ne dana rëy rëylu fenkat yaa ngi noonu mu ne innal lazina yaftaruuna ala llaahi kaziba laa yuflixuuna ñi nga xam ne dañuy duuru si suñu borom aw fen nee na gaa yooyu duñ texe ak lu mën a xew ndax fen dafa nekk benn pakk boo xam ni day dox si diggante jaam bi ak boroomam bu jaam bi demee ba nga xam ni bii jege na yàlla mboolem fen mu musa fen rek mboolem fen mu musa fen day nekk kiiraay si digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala fen nag day métti sukkuraat mbir la moo xam ne day dox sa diggante jaam bi ak boroomam nekk kiiraay boo xam ni dana lëndëmal xolam moo tax suñu borom ni waylun yawma idin lil mukazzibin mbugal aw xur sa sawara ñeel na jaam ñi nga xam ne dañuy fen mboolem fenkat yi rek jëxal na ma am na benn xuru bu nekk sa biir ñu ko wax xëyin am na nekk wenn xuru nekk si biir ab teen boobu am na jaan bi nekk si biir jaan jooju même jëxal na ma sax su fuddoo sawara di boppam am mettit di muslu si jëxal na ma xëyin a ngi si biir jëxal na ma xëyin su yungoo jëmmi jëxal na ma day am mettit ak tiitaange ngir xëyin am na teen bi nekk si biir teen boobu su génnee coolalam ak fuddoom jëmmi xëyin day yëg boppam ak mettit te jaan jooju am na teen bi am na jaan ju nekk si biir jaan jooju de ñi mi wan ëllëg yawmal qiyaama mooy fenkat yi waylun yawma idin lil mukazzibin su borom dani allah dama ni laxnatullahi alal kaazibina sama rëbb man yàlla mi ngi dal si kanamu fenkat yi mbooleem fenkat yi rek sama rëbb dana dal si ñoom mu delloo ne inna allaha laa yahdi man huwa musrifun kazaab lu mat a wattandiku dëgg-dëgg mooy jaam boo xam ni da ngay fen sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala fen googu nag boo gisee fen garaaw gi nga xam ni moom la garaaw naafiq yi dana wax ni aaya naafiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni aayatul munaafiqiina salaasa izaa hadasa kazaba wa isa waxda xaana wa isa antumina xaana aaya naafiq ñett la naafiq su waxtaan dana fen su diggee war te su ko wóoloo mu war la doomu aadama yi nag waxtu wi ñu toll ñu wan ginnaaw suñu borom tabaaraka wa taala ba mbindeef yi baree bari liñ fas yéene tekkee rek mooy alal ju lewul te fi ñu koy jaarale mooy fen yii ma wax nii nag lu yàlla wax la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan si jàngataat te watandiku lool beew si ay fen te suñu borom dimbali ma ñu dégg ak topp ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal Serigne Dame Diagne mi nga xam ne moom lañ ànd liggéey bi ak Serigne Tamsir ak kilifa yi suñu borom tabaaraka wa taala guddal seeni fan wéral seeni cër barakati bismillahi rahmani rahim. bismillahi rahmani rahim.